أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد بن عبد الله عليه صلاة الله وسلام تسليما كثيرا mbokk julli ji gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen di nuyu di ziar di baal ak ba tey ñoo lañu continuer suñu waxtaan xam sa diine waaw dañuy nekkoon ci émission weeru koor tamit pour mu wér la budda dafa am charte suñu émission bii passé commencé nañu wax charte yi fekk yàlla def suñu minutes yi suñu temps bi jeex ñu arrêté ci loolu lañu bëgg a delluwaat parce que booy def dara dangay bëgg suñu borom nangul la ko pour yàlla nangul naa ko il faut nga motal charte yi même numéro téléphone booy woote bu dee extérieur dangay def indicatif bu dee oral dangay jiital 77 bu dee Tigo dangay def 76 bu dee Expresso dangay def 70 loolu bokkul ak numéro bi pour sa woote bi mën a jàll. léegi nag jaamu yàlla yépp dafa am charte yàlla bu autorisé defal dara rek dafa am charte pour mu mun a wér mooy soo sixati suñu sixati ewa lii nag dañuy jàng charte yi yaa ni boo xamante ne tax koor bi nekk obligatoire ci kaw nit nee ne la budda nga nekk muskallaf wante xale bu xamul dara nekkul major mun na woor mais kooru nekk obligatoire ci kaw nekkul obligatoire deuxième bi mooy wala aqu la budda nit ki ànd ak sagam mu yor xelam wadde koor nekkul obligatoire ci kaw dof ko amul xel nit nag mun na ñàkk xelam fekk moom moo yàq xelam mun na utiliser ay buyoo yoo xamante ne day yàq xel mooy dorog mel ni yamba mel ni sàmmara loolu day yàq xel te yàlla nee ne bu leen jege loolu day yàq xel te xel moo gën a foor ci doomu aadama boo gisee ngay xam yàlla xam yonent di jaamu yàlla xel bi moo tax xel bi bu demee dara desatul foofu mais de protéger xel dafa nekk obligatoire ci doomu aadama ci diine yépp wal qudrat ak kattan koor bokk nay sarti koor nga am kattan pour woor wante su fekkente ne koor bi ñëw amoo kattan woor wàcc na ñàkk kattan bi ci lal ñàkk kattan instant yow dangaa feebar bi quelque temps mun na wér mun na bañ a woor boo wéree nga woor ewa ñàkk kattan bi dangaa feebar boo xamante ne amoo njortu pour day wér feebar bi du wér médecin yi wax nañ la ko wala ñu lay faj wax nañ la ko te yow mun a woor kooku dangay tuxu ci koor ngay jënne yaa ni sarax chaque jour nga génne 1000 francs wala 1200 wala kilo ak genn liibar ceeb wala kilo ceeb ewa beneen bi moo wal iqaama laa budda nga nekk ci place fi ngay dëkk nga bañ a voyage su fekkente ne dangaa voyage boo xamante ne ëpp na 48 kilomètres fi ñu war a wàññi julli woor ci voyage boobu nekkul obligatoire ak waaye noonu mun na nag woor mais c'est pas obligatoire ewa beneen bi mooy ruutul xilaal nga gis weer bi feeñ na wala nga dégg bu wér wala bu dee audio mu jóge foo xamante ni fu wóor mais nekkul audio buy dem rek xamoo audio ko koy wax xamoo kan moo ko envoyé xamoo kooku julli la xamoo non l'islam la nga dangay dépendre ci audio boobu mun nga dépendre ci audio mais fekk ku la envoyé audio bi xam nga ko wala kooku ku ko envoyé xam na ko yàlla yaa ni dëkkin bi dafa wóor daal gisoo weer mais dangaa dëgg ci téléphone wala dafa am ku la envoyé kooku xam nga ku la envoyé mais ku def audio bi xamoo ko mais kooku xam na ko mu jël ko fu wóor wala mu nga ci woor wadde ku voyagé 48 kilomètres jëm kaw kooku mun na bañ a woor c'est pas obligatoire ci kawam woore nag baax beneen bi mooy gis weer bi feeñ na wala nga dëgg bu wér aywa loolu
mooy sharti koor mun a wér sharti li ñu lim nii ewa nekk muskallaf mooy benn ànd ak sa xel mooy ñaar ak sa kattan mooy ñetti nga toog bañ a voyagé mooy ñeenti lu ci tegu tamit weer bi feeñ wala nga déggoo ko mooy 5 yi mooy tax yaari mooy sharti pour koor bi mun a wér léegi ñëw ci koor yoo xamante ne yu nekk obligatoire am bu ñu waxee koor yu bëri day yaakaar weeru koor rek moo nekk obligatoire weeru koor de kese dafa am 9 koor boo xamante ne obligatoire la weeru koor ci la bokk dafa am 9 koor bokkuñu façon yëpp ay koor la ci obligatoire yu bëri nag suñu mbokk séeréer yi boo waxee koor rek day yaakaar weeru koor rek moo nekk farata déedéet premier koor bu nekk farata mooy weeru koor ci at hijriya wax nañ ko am son passé yeneen bi mu defee gàddaay ba am ñaari la at ci weeru Shaaban waa 5 mai 1664 ewa côté boobu yaa ni laal la fardal koor wax nañ ci émission bi passé wóor weeru koor ci koor yi nekk farda la bokk mooy 1 deuxième bi sawmu nazru mooy nga jiiñal yàlla dara nga ne man kat sama feebar bi dafa yàgg ci man bu ma yàlla mayee wér dinaa war fukki fan bu la yàlla mayee wér nga wér rek fukki fan war nga war wala nga ne man kat day nekkoon ci examen bu ma jotee sama bac bi wala bu ma jotee sama diplôme bi incha allah dinaa wooral yàlla 5 jours 5 fan wala fukki fan loolu mu ngi aju noonu bis boo amee bac bi wala nga am diplôme bi wala nga am liggéey bi koor bi war na la bu dee 5 jours war na la bu dee 10 jours war na la bu dee 15 jours war na la loolu mooy nazru loo xam ne yàlla tegul woon sa kaw nga teg ko sa kaw bu ma amee nangam dinaa def nangam bu ma yàlla mayee nangam dinaa defal yàlla nangam munoon nga ji yàlla julli mais munoon nga ji yàlla saraxe mais yow dangaa ji yàlla koor wala koor boobu nekk na obligatoire boobu bokkul ak wéru koor nga ne yàlla bu ma amee kattan ak wér ci sama feebar bi wala yàlla boo may liggéey wala bu ma jotee sama diplôme bi wala bu ma amee nangam dinaa waral yàlla fukki fan wala 5 jours boo amee loolu rek koor bi nekk na obligatoire yaay xool nag ban temps ak ban waxtu mais obligatoire la boobu mooy ñaareelu koor bu nekk farata troisième bi kafaratul yamin nga waat nga daanu sa waat bokk nag ak waatu Sénégal nag waatu sëriñ yi ku gëm Alaaji Maalik nee na barke Alaaji Maalik barke si Limaamu Laay barke Seex Ahmadu Bamba barke Seex Ibra barke Seex Umarul Fuuti barke Sëriñ Saaliw barke Sëriñ borom daara ji yëpp kecc la loolu yëpp du ay waat jaaxaan la gom nañ sëriñ yi ñoo ñu jàngal suñu wasila suñu wax mag lu baax mais yonenti ku ñu xamal diine nee na bu leen waate ci nit nee na man kaana xaalifan fal yaxlif billah aw liyasmut képp kuy waatal ci yàlla wala nga noppi yonent sala salaam moo gën a for ku yàlla bind moo gën a tedd ku yàlla bind kenn du waate ci moom billahi ngay waate wala wallahi wala tallahi wala bil kitaabi téere yàlla loolu mooy waat soo waatee bil rasuli def nga lu arab bil muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke muhammad da yëpp du ay waat léegi nag nga waat nga ne billahi mbir bi nii la wala wallahi mbir bi nii la yàlla def mbir bi melul noonu nga daanu sa waat bi danga war a def kafaara kafaara boobu nag idaamu asarati masakina min awsali ma tudina ahlikum aw kiswatum aw tahriru raqabati man lam yajid fa siyaamu salaasati ayyaamin daal kafaara aymanikum iza halaftum bu dee kafaara waat nga daanu sa waat danga war a génn sarax fukki miskin
sarax boobu nag mun na nekk ay yére kii nga jox ko pantalon kii nga jox ko simis kii nga jox ko mbaxana kii nga jox ko kool ba mu 10 personnes loolu day nekk kafaara pour yàlla jéggal la sawar bi nga daanu bi wala beneen façon bi nga jënd ay ñam kenn ku ne nga jox ko libar mbur nga def ci ton wala mayonnaise wala yaa xam loo ci def ba mu 10 personnes bu amul yooyu yëpp bu amee jaam yaa ko yilif nga gore ko su fekkee ne yooyu yëpp amoo ko nga war ñetti fan 3 jours 3 jours koor boobu obligatoire la fii koor day nekk obligatoire aywa beneen bi ma kafaaratu zihaar nga jël sa soxna nga nurale ko ak sa doom haram mooy wanaa doom haram doom bu amul yaay de déedéet doom haram yaa ni jom haram ci pulaar koo xamante ne sëy mënul jaar sa diggante ak moom sa rakk ki nga bokkal nekk baay ki nga bokkal yaay ki nga bokkal pap sa yaay sa rakku yaay moku yaay ñoo bokk papa mooy bokk xam nga jigéen yooyu sariya dafa araamal sëy sa diggante ak ñoom kooku mooy jom haram voilà léegi nga jël sa jabara nga ne ko tey def naa la sama yaay nura nga sama yaay tey nura nga sama rakk bu jigéen pour bokkal nekk baay wala bokkal yaay wala bokkal papa dangaa nurale dangaa ñàkk yar yàlla nee wallazina yazaaharuna minkum min nisaa'ihim maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum illa llaahi waladnahum képp ku jël jabara soxna nurale ko yaayam taxul mu nekk yaayam nekkul si yaay lu dul ku la jox wala ay sa morom yaay mais nag boo waxee kaddu boobu ñàkkal nga teggin ci lislaam ñàkkal nga yar ci lislaam li laa daf lay yaar nee na bu dee loolu ku jigéen kii na tëdd palaasam fase woo ko mais il faut mariage bi di am suspendi sëy bi di am suspendi ba nga def lii pénalité yi bu pare sa jabar soog a ñëw si palaasam loolu mooy kafaaratu zihaar kafaara zihaar ñett la dangay gore tahriir raqabatin min qabli an yatamassa suratul majaadala nga goral yaa ni jaam balaa ngay sekk soxna si lal fekk gore nga jaam bi pare su fekkente ne amoo jaam nga joxe ñam idaawu sittina miskina nga génn 60 mudd wala lu tudd ay njagam nga joxe ko mu nekk sarax sa soxna ñëw soxna ñëw palaasam wa illaa loolu yëpp bu marché wul amoo ko munoo ko nga woor 60 jours 60 jours même tamit weeru koor su fekkente ne dangaa tey nga lekk ci weeru koor wala nga tey nekk sa soxna ci weeru koor nga dogg sa koor nga tey ñaari weer kafaara lay doon koor boobu tamit yaa ni farata la balee kafaara zihaar dangaa nurale c'est-à-dire teg la ñaari weer boo waree ñaari weer beneen jour booy wax sa soxna dangay yow dangay xam looy wax ew wa kafaaratul qatli ak nit bu reyee nit moom nag téyu ko mbokk yi jéggal ko dafa war a jox idiya ma war ka di 60 jours loolu kafaaratul qatli dafa war 60 jours 60 jours benn bis bu manqué dafa commencé wax donc koor bu nekk obligatoire wa sawmu tamattu mooy ku demoon aj màkk mu def tamattu mu dem avant période xaju taxaw mu dem màkk nekk foofu mu def umram yàlla def ashurul aju fekk ko foofu période aju fekk ko foofu yàlla nee na fa iza amintum fa man tamattaa bil umrati ila al hajji ay fa mastaysara min al hadi képp koo xamante ne ku def tamattu muy dem aj màkk def umram bu pare ñib seegul yàlla def période aju fekk ko foofu mu bëgg a aj même année bi kooku la tax kooku lañ ko tuddee tamattu fa iza amintum bu ngeen demee ba am confiance zaman xeex amul choléra amul covid 19 amul aywa corona yooyu yëpp amul fa man tamatta bil umrati ilal hajji képp ko def tamattu mu bànneexu
def umra pare def aji même année kooku mooy tamattu fa mastaysara min al hadi na def hadiya na jël benn xar yóbbu ko yaani Mina wala jógu xar fa man lam yajid su fekkente ne amoo xar wala amoo njógu xar fa siyaamu salaasati ayaamin fil hajj a wóoru foofu ñetti fan ci Makka fukki fan la war a woor mais période am bii taa bii mayu ko fekk amul espace parce que bu wooree fukki fan bis Arafat ak bis Tabaski da koy fekk foofu moo tax sari nee na woor ñetti fan la commencé yaa ni 5e jour 6e jour 7e ak 8e ci Tabaski 6 Tabaski juróom-benneelu jour fan ak juróom-ñaareelu fan ak juróom-ñeenteelu fan parce que juróom-ñeenteel bi day nekk taxawaay Arafa te kooku ko armal aj wala woor bis boobu koor boobu ñetti fan boobu ci koor fard la bokk te la ne wax sab'atin iza raja'tum tilka sharatun kaamila ngeen wooraat juróom-ñaari fan bu ngeen delluwaatee seen kër seen pays zalika liman lam yakun haadir masjidil haram atte bi nag koo xamante ne jabaram nekkul ci Makka moom dëkkul ci Makka dafa tukki woon rek su fekkente ne nag jabaram mu ngi Makka wala mu dëkk Makka bu defee yaani umra yaani mu def tamattu dara waru ko kooku dara waru ko zalika hukm bi atte bi liman lam yakun koo xamante ne nekkul haadiril masjidil haram aw haadiril masjidil haram jabaram nekkul foofu dëkkul foofu mu def tamattu yàlla def mu def umra yàlla def tamit période aju fekkoo foofu moom atte bi voilà beneen bi mooy sawmul ihsaan dangaa amoon ay fan yoo xam ne dangaa leboon ci weeru koor nga war a fay loolu koor bu duggatuwaar la wa sawmul jazaa wala jazaau saydin boo armalee màkk waroo rey dara hurrima aleykum saydul barri maa dumtum xuruman lépp lu animal boo xam ne day nekk ci kaw waroo ko rey dafa araam bu dee nag luy dund ci géej wala ndox loolu dagan na léegi nag yàlla def moom mu rey animal Allah boo reyee daf am loo xamante ne dañu tudd rabu àll dafa nuru ak béy su fekkee comme gazelle boo reyee gazelle béy nga war a fay dafa am loo xamante ne lu tolloo ak gileem wala tolloo ak nag dafa am animal bu nekk ci àll rek moromam am na ci dëkk su fekkee ne dangaa rey animal bi ci àll dañu xool moromam ci dëkk bi loolu ngay fay nga jënd loolu yóbbu ko ci Mina wala waaye illa jël xaalis bi yóbbu ko su fekkee ne dangaa rey lu toll ngelaw gileem léegi amoo njëgu gileem wala am nga njëgu gileem mais gileem amul bu boobaa dangay woor dañu doon xool bu ñu jëndee gileem ñaata mudd lay doon mu ne gileem benn gileem moom bu ñu ko jëndee duxub wala jënd ko ceeb bu ñu ko peesee day nekk yaani 90 mudd wala mu nekk 100 et quelques mudd dangay woor bis yu toll noonu jazaa'u saydi animal boobu bi nga rey amoo animal bi wala animal bi am na amoo njëggu xar bi li nga war li nga rey dafa toll ak xar bu boobaa dañ jël xaalis boobu remplacer ko xar léegi rey nga animal boobu tolloo ko xar amoo xaalis léegi dangay woor bi nu muy demee dañu xool xar bi ñaata lay jar bu dee xar bi 100000 buñ ko jëndee ceeb ñaata kilo lañu am ñaata mudd lañu am mudd yu toll noonu nga woor bis yooyu léegi dernier mudd bu ñu mujjee natt su fekkee ne feesagul boobu tamit benn bés wala kasri mudd yowmul kaamil see xarit loolu lay jàngale yàlla bàyyiwul dara l'islam dafa compliqué ñu bëri nag dañ jàpp l'islam jàpp julli rek jeex na ale aj Makka am naa sama biir rek jeex na noonu dafa am lu mu war a àndal waaw jafewul te kat yombul trop wa sawmul muhrimi fidyatu voilà nit ko xamante ne
ku armal yaa nii lu mu war comme luy waxee nii yooyu tamit kooram yooyu ci koor farda la bokk. léegi nag bu ñu paree ci loolu ñëw ci sunanay koor bokk na ci sunanay koor yaa nii xëdd fekkee ne du la sonal xëdd bi baax na ci sunna la bokk yeneen saa nee ni képp koo xamante ne boo xëddee du la yàqal dara jógal nga xëdd bu dee saa ndox nga naan bu dee tàndara nga lekk bu dee kafe nga naan parce que yonenti dawoon na ko def xëdd daal baax na. deuxième mooy taaxiru sukuur yéex a xëdd yéex a xëdd nag nekkul de da ngay toog ba salaat xel noonu de bu ñu salaatee nga soog xëdd déedéet léegi da ngay toog ba dara ñeem heure xëdd bi jot nga soog a xëdd léegi bu dee 4 heures mooy dernière heure bi nga bàyyi ba 4 heures bu dee 4 heures lay départ heure xëdd xam nga boo ndogoo rek heure xëdd foo heure bi daga na lekk ba fajar léegi nag bu dee 4 heures la yem léegi 4 heures et demi la ñuy julli te la ñu nodd salaatu fajiri ay 4 heures et demi ñu julli yaa ni mooy ñu julli yaa ni 10 wala 15 léegi diggante fajiri bi ak xëdd bi bàyyi foofu 15 minutes wala 20 minutes nga xool nga xëdd. ñetteel bi mooy taajilul fitri nga gaaw a ndogg gaaw a ndogg kat tekkiwul da ngay ndogg heure bi jotagul de déedéet bu ñu waxee heure bi jot na loo jàppoon nga bàyyi dem ndogg bu pare soo ko continué ci li nga nekk bul wax man damay togg ba mu pare wala damay wax téléphone ba mu pare wala damay fóot ba mu pare déedéet sa bakkan bi moo ko. bu ñu waxee ndogg jot na rek jëlal bu dee benn tànn nga ndogg wala il faut ma julli timis ma soog a ndogg loolu baaxul et man bu ma lekkee sama yaram day diis jëlal benn tànn wala benn ndox nga naan su la neexee nag mu jël nga xaar ba nga julli timis bu pare mais ñu ne la ndoggal balaa ngay julli nga ne il faut nga julli timis bu pare bàyyi nga wedd nga yàlla wedd nga sunna Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. alors quatrième bay duwaaw ànd ak iftaar def ñaan booy ndogg parce que waxtu bu nangu ñaan la boo yendee woon boo demee ngay ndogg loo ñaan yàlla yàlla day nangu ñaan yàlla yàlla nangu sa koor nangu julli yëpp yàlla jéggal sa bakkaar ne allahumma laka sumtu yàlla yow rek laa waral wa bika amantu yow laa gëm wa ala rizqika aftartu tamaru bi ndox bi bisaab bi zi bi sa wërsëg la moom laay ndokkee wadde waghfir lii ma qaddamtu dama lay ñaan nga jéggal ma li ma jiital ci bakkaar wa axartu ak bakkaar bi ma def après bakkaar avant tey jéggal ma bakkaar bi war a def ginnaaw tey nga jéggal ma bismillah ma soog a boo amee yeneen ñaan tamit nga ñaan aywa. cinquième bi mooy al idaamu fi ramadan joxe ñam ci koor boo toggee nga indi ñam sarax ay miskin jënd ay saak ceeb joxe jënd suukar joxe jël xaalis envoyé diwlin joxe lépp nga maye ko loolu tiyaaba la benn tànk wala benn kudd boo ko mayee ku woor mu lekk mu ñaanal la wala bu la ñaanul yàlla rek moo la mun a fay yàlla moo xam fay. sixième bi mooy salaatu tarawih jëm julli tarawih tarawih bu dee yàlla wërsëgee nga mokkal kaamil bi chaque jour nga julli bu dee ñaari hisib dafa am règlement nag fii ngay commencé fii nga yem chaque jour nga julli lu toll ñaari hisib weeru koor bi buy jeex fekk kaamil bi jeex loolu lañ tuddee tarawih waa Makka dañ koy def am na yu bëri tamit dañ koy def man Fuuta laa gën a xam ku mokkal foo Alxuraan rek day def tarawih loolu bokkul ak naafila koor de bu dee ci kër gi nga nekk da ngay dem naafila bu pare tarawih day nekk yow kese parce que yow rek yaa ko attan voilà xanaa yu may wéli màkk dañ def mbooloo am na tamit ñu jàkk dañ def mbooloo alhamdulilah dégg naa ko ni gis naa tamit suñu dëkk bu sell bi mooy Touba dañ def ay tarawih voilà même Fuuta tamit am na kër yoo xamante ne kër yu diine dañ def ay tarawih mais kon am na yoo xam ne yu bëri dañ ko wane ci télé. septième bi mu ne xiyaamul léegi mooy bàyyi ba boo naafile ba dem 1h du matin 2h du matin 3h du matin jóg di julli par ñaari rakk loolu moo tudd xiyaamul léegi voilà
gaamu léegi des fois gars yi da nga koy def ci itikaaf mooy fukki fan yu mujj yi loolu tamit ci sunnay koor la bokk itikaaf mooy da ngay toxu sa kër dëkk ci jàkk ji koor bi yëpp mun nga def itikaaf mais luñ ci gën a tànn fukki fan yu mujj bi parce que foofu la ñu am yaakaar laylatul qadr foofu la nekk da ngay dem ci juma su fekkente ne vendredi daf lay fekk ci itikaaf bi da ngay dem ci jullikaay bu am juma xam ne bis juma bi doo génn boo defee ci jàkk vendredi bu ñëwee da ngay génn dem ci jàkk ji biir joxe juma loolu da nga koy tere ku dugg ci itikaaf waroo génn maanaam gars yi bu ñu déggee itikaaf ci kaaba duñu génn seen bagage foofu rek lay nekk ba fukki fan yu mujj yëpp jeex xanaa génn pour jënd lekk à part loolu waroo génn ba bisu korité bi ñëw boo jullee ba pare ma soog a ñibbi sa kër itikaaf yombul de tax sunna boobu dafa dee fii waa makk ma ñuy dem foofu ñu koy def man fii moom yu bari duñ def itikaaf voilà kon day mel ni lu ñu amoon ci waxtu bi daanaka jeex na ñu ngi nuy famille bi téléspectateurs yi ñu leen di nuyu ñuy seetaan ñu yoroon ci wàllu mas yi mooy ci rabu Ndiaye ñu ngi koy nuyu ñuy mogu kër gi ak ñu jiite programme bi yëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant ak ñu war a seetaan suñu télé bi ak ñu koy seetaan ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam yàlla nangul koor gi yëpp charte bi ñu wax fii nii bu ñu ko defee ak bu ñu ko defee suñu borom dafa bari yërmande bari mbaaxaayam yàlla bañ a xool suñuy jikku bañ a xool suñuy tuutiwaay bañ a xool suñuy jëf ju bon mu duggal ci yërmande mu jàng nangalu suñu jaamu yàlla yi mu jéggal suñu bakkaar in uridu illa al-islaah ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billaah tawakkaltu alayhi wa aaxiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin